ñàkk ah Babacar torop ma ne ko dina neex ba yegg ci loolu. ba yegg bébé Elton rek. waaye nag bébé tey am nga combat de booy bi ngay bëri dafa am fit. dama koy daan jël bu rëy. waaye Milkzo may xaalis yow. wax ni du làmb ji kii nekkul man ak moom waa Géejawaay laay wax ni sama mafia man ak ñoom tas na benn papa laa fa am muy Balla Gaye 2 jeex na kii du man ak moom man ak Njaga Doole mais indi ko la maag Njaga mee la mais du man ak moom de barki Serigne Touba maag Njaga mee la si combat Pam Ndoy bi combat Pam Ndoy ak Kolifay 2 bi dama siy bëre waat te maag Njaga ñoo siy bëre mais nekkul man ak yow maag sa patron la dama koy laaj. Milkzo yow fan nga dëkk foo dëkk laa foo dëkk Kër Massar. waaw amul mbër. am na mbër kay. Kër Massar kan mooy mbër bi. moom. kan mooy mbër bi kii. onze billah bismillah indi wala yàlla jërëjëf Serigne Touba. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli jonti bi. maa ngi sant suma ñaari waajur. di sant suma yaay di ñaanalaat suma yaay. di ñaanal suma papa fi mu nekk yàlla na ko gën a fi mu jóge. amiin di sant sama copain Njaga Doole suma xarit suma doom day sant Mbaye Diagne di sant Billy Boy. di sant Bada. di ko ñaanal 25 yàlla na ko yàlla may ndam. barke Seydina Mohamed. waaw billahi wallahi taala kii dama koy daan. barke alxuraanu karim dama koy daan. ñaari combat sama ñaari combat yi ne sama 3 combat la am Lamine. kii du mbëru dara man fi ma teg sama bët du kii moo may téye ñetti avance lan ma jox ñetti avance. bi mooy premier combat Tapha Tine Bombardier dama ciy bëre. man la réew mi bëgg man. waaw yow rek sam so barke Seydina Mohamed te kaa ma xamal leen. wóor na yàlla maay waaj lu doy waar taxawal bul def dara maa la mën maa la ëpp dool dinaa la duma naa la daan barke Serigne Ousseynou Mbacke dama lay. ñaata paanu soo nga wayal. instant yi ma xool wala loolu non instant yi 66 paan rek. jërëjëf. waxoon naa ne da ngeen nelaw. Lamine dama koy wax ni ko nekk carrément. na fàtte làmb ji am na VAR bu soobee yàlla dinaa ko yóbbu VAR. barke Seydina Mohamed dama lay daan yow amoo xam-xam bu ma daan yow tàppet nga ragal nga doo gis ko. su ma nekkee ragal ñi ma yar ñee xam nañ ko patron bee nee naa wax moo ma yar du sigi xool ma yaa ngi comprendre su ma nekkee ragal xam na su ma déglu ma rek da ngay wax da ngay déglu kii tey xamul ma fi indi tey xamul ma fi indi tey xamul ma fi indi ñëw sant ñi may jàppale ndax combat bi samedi la ñëw sant moom fi indi ak ñi may jëndal billet tey ñoom fi indi dama déglu ma Lamine da nga leen di sant Lamine dee ci boole waa Kër Massar Lamine sama entraîneur muy Thier bu buun sama entraîneur Thier bu buun écrit ñoom Petit Niang Thier dafa jeexal waa Guédiawaye dafa daan Guy gi daan Marley daan Sa Thiès même Cité moo ko daan moom ñoom Petit Niang waaw Sa Thiès mi ma yar defal ma lépp Thier da koo daan sama kanam maa ko yóbbu ma nekk xale bu ndaw kooku moo ma yor moo ñoom Petit Niang lan moo ko fa jëlee gaale bi muy tiitaroo lan moo ko fi jëlee dafa jóge kii moo gën a gaaw mais kii moom ñoo far de. maytul sa poos yi de sàcckat bu pire mooy Milkzo. Lamine xam nga keroog dama déglu benn interview am mu naan Balla Gaye 2 daf lay wër mu ne Balla Gaye 2 daf lay wër kii Njaga Doole xam na ci dara déglu ma rek li muy wax noonu làmb lañu sekk man ak moom kon jarul di sos di yàq der quoi yaa ngi comprendre kii man ak moom làmb lañu sekk ëllëg dañuy rombante tamit tuddal lu nekk yaa ngi comprendre Balla Gaye 2 man du ma jógee bundu këram barke Serigne Saliou sama Njaga Doole sax ma romb ko bundu place am sama waa kër yëpp golf la ñuy yeewoo na ma bàyyi ma woo ñi may jàppale yaa ngi comprendre dama nuyoo pare damay woo waa Kër Massar buun yëpp di woo sama famille jabar yaa ngi comprendre di woo 100% Kër Massar di woo waa buun Mansour Mbaye di ñaanal Jackson numéro 2 yàlla na ko yàlla may ndam ci kaw la joor yaa ngi comprendre di ñaanal waa écurie buun yëpp yàlla may leen ndam ñi fi am combat yi sama patron Thier sama papa Petit Niang Matar mais dama koy woo Matar Seck waaw di woo Yeya chauffeur camion buy ànd ak ñoom Bamba di woo mafia fils de Falaye bi di woo waa Fatick Jibi Diouf maa ngi lay woo di woo waa Ñaaxar Tafa Diouf Jibi Diouf maa ngi lay woo yaa sa maire yëpp Fatick gis naa ni ngeen may jàppale bu baax a baax barki Serigne Saliou kii dinaa ko yóbbu vaar kii maa ko dàq bëre maa ko gën a saf mbër maa ko gën kii tant que ñu dëng yi di mel ni penguwee noonu xam nga penguwee kii loolu rek lañ dugal yow boo mënoon bëre di nga am benn victoire nga am kii 8 combats la am benn victoire 7 défaites kan la daan man boobu sax jël boobu daa tax a suuf boobu dañ koo daan ba pare arbitre bi da koo yërëm ak défaites yu bëri moo tax mu jàppale ko mais dama ni maa ngi woo waa Géejawaay ñëpp parce que man mbëru gox laa Géejawaay
dan maa yónni yàkkamti ma aw ma droit taxaw fenn Njaga Doole damaa yónni yàkkamti ma te leen laa lay waxal xam nga wàññi nañ heure bi man damaa kontaan ngir yàlla ak yonent bi Malick Ndiaye na nga taxaw Malick Ndiaye taxawal boo taxee ma dóor la nga daan far fos di woo waa Géejawaay di sant Lat Diop sama xarit sama doom yaay maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. jërëjëf bébé Elton kontaan naa ci bokkum Mool Lama bi ma sañsee Mool Lama Sandak jërëjëf kontaan nañ ci moom. Babacar bu Mool Lama maa lay sant bu baax moo ma sañsee lii sañsee sama doomu ndey. yéen a nuróole. Serigne Touba moo ma sañsee fu ma jëm moo may sañsee. Superman maa ngi koy sant di sant Mool Lama di sant Pape Diaw Cheikh Ndiaye Mool Lama. ku daan sant ndongo Kolobane yaa daan. ñeex borom Massa Dior 217 la ma may. Ousmane Niang di sant ndongo Kolobane. jërëjëf sant may sa sant yàlla di sant doy na jërëjëf yóbbul sama dernier kaddu Lamine na sant jaaykat cuuraay yi muy jaayal cuuraay jaaykat cuuraay la yaa may déglu na sant jaaykat cuuraay man leen laa koy wax damay waat waa Kër Massar buun bu baax a baax di woo ñi may jàppale sama combat bi sama ñaari booy dañ say gaañu muy Tidiane dafa gaañu dafa génne aduna yàlla ko yàlla di woo waa Taliba yëpp di woo Moussa Kalamu borom caatu Jolof Candeela yóbbul ma caatu Jolof Candeela